li ñu gis Sénégal dina wàññeeku lool dina wàññeeku pour le moment nag de ci cas yu bari c'est pas le cas imam ndax gis nañ fi sax ñoo xamante ni ci biir situation bi nu nekkee nii di waxi jàngoro dañ ciy profité joxe xibaar yu wérul dégg naa léegi wakaam kun ko fa tuddal ñuy daw njabootam ay gorom ay mbokkam ba moom sax mu dem plainte yóbbu mbir yi ci police xam nga mandute nag wax dëgg yàlla ci jamono la gënati. jërëjëf El Hadj Assane loolu moom la ñu diine sant. muy diine l'islam ndax lu sa yoon nekkut waru ci dugg te it même boo ko xamaloon nit ki sax li la charia santaane mooy nga suturaal ko jaar fi ñu war a jaar ba jot ñi nga xam ne ñoo ko war a mën a taxaw ba tàkkale ko ak loola te mooy waa kër docteur joxe nañu numéro ne ku yëg dara wala nga gis ay signe ay mandarga mais wooteel ci numéro bi maanaam ànd ak loolu lépp luñ koy wax lépp rajo yi di ko wax télé di koy wax mais nit ñi seen bopp ñoo yegg ci foo xam ne daal je m'en fous doy na yàlla ma yàlla baal ci waxin woowu mais mu am mais foofu loolu foofu lañ yegg léegi dëgg la te dara waral ko dul rek dëddu yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñoo waxoon ne mbindaafoon yëpp njabooti yàlla la alxalqu kulluhum iyaalullah ahabuhum ila allahi anfa'uhum li iyaali maanaam ki ci yàlla gën a bëgg mooy ki ëppal njaboot ji njëriñ nekk serviteur ci xeet wi nekk serviteur ci askan bi mooy di leen jëriñ ci lépp looy wax ak lépp looy def loolu la l'islam santaane ci lépp lu mën a doon fexe ba ëmbal nit ñi jàmm di ko wax di ko doxee fexe ba ëmbal leen naataange di ko wax di ko doxee mais kon imam penc mi feebar nañu de ndax bien sûr wax dëgg yàlla aussi wax ju sell ji mu ngi ci téere yi mu ngi ci yéen saa su ne yéen wax mais nit ñi li ñu gis mooy kenn yéene wul sa morom jàmm loolooy li am c'est-à-dire fi ñu ci yegg fi mu ne nii te di day gën a yokku loolu dara waru ko lu dul rek jox gi ñu jox l'islam suñuy valeur mais jox gi ñu jox ginnaaw njàngaleem Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li am xoolal rek man maa ngi liir ci suba ci daara ji hadith bi ñu jàng démb yonent bi dafay wax ne ñoom xale yi ci daara ja dañ leen a bindal hadith du ngeen dugg àjjana tant que gëmu leen yàlla ngëm yàlla itam du mën a am tant que bëggantewu leen ma ne kon nañ teg point est-ce que bëggante nañu lii ngay wax ne dafa yokk lii ngay wax ne jàng nañ ko ci téere yi mais ci biir société bi moom safaa na fa am mais ma ne def point kon li ñu war tey obligé ñëpp bëggante ñëpp a jàppante ñëpp a nekk benn foog ñu wàññeeku waaw parce que bu fekkente du adduna yi àllaaxira mi ñu jëm yaakaar bañ ca am mooy mucc ci mbugalu yàlla tàbbi àjjana te loolu mënuñ koo am te ñun fii defaruñ ko maanaam la ñuy jëriñ fële fii la ne dëgg la damay faral di wax ne ci jullee koor yi ci la ñuy amee yàlla mais ci la ñuy am fu ñuy amee àjjana mooy suñu diggante kon fokk ñu fonkante fokk ñu jàppante fokk ñu nawloo mais fokk ñu jéem a nite bokk au moins ñu taxaw ci baatu nite googee dans le cadre de la prévention contre cette maladie là am na ñoo xamante ni dañoo xaw a fataliste yàlla bay sa tool lan moo dugal fatalisme moom ci nit ñi lan moo tax nit ñi ca loolu day indi njàngale mi mooy faral dégg ngeen koy wax suñu borom sang bu tedd bi ak borom gëléem ga sama gëléem gi banaa ko suñu borom mu ne ko mais yeew ko ba noppi sa ko bak sa borom pourquoi ñu bëgg rek nit ñi seen xel yi lavage de cervelle boobu bañ leen defi nit waaw c'est-à-dire li am mooy nit moom gannaaw bi mu gëmee yàlla subhanahu wa taala ñu yar ko ci éduquer ko ci war a defar jikko ngëm gi kese doyul mais jikko ji aussi ci la bokk ndax yonente bi alayhi salaatu salaam moo rawoon ñëpp sut ñëpp mais ci jikko la ko yàlla tàgg wa innaka la ala xuluqin azim mu wax ci wàllu jikko itam loo xam ne waxu ko ci leneen te mooy lii gën a diisal balance u nit ki ëllëg yawmal qiyaama mooy rafet jikko kon wax ci jikko loo xam ne daanaka waxu ko ci lu bare kon lii indi yenn yi mooy ëppal te l'islam bëggul ëppal fanatisme ñaari yëf bu njëkk bi yàlla dafa doon wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalam ci alquran wabtaghi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia li la yàlla defal ci teranga ut ci alaxira ëllëg waaye bul fàtte sa cër fii ci àdduna wa ahsin kama ahsana allahu ilayk na nga rafetal jëme ci jaamu yàlla yi ni yàlla rafetalee jëme ci yow kon fonkal ñëpp toppatool ñëpp yittewul ñëpp mais nag wala tabghi fil ardi fasad wala tabghi fil fasad mooy bul ut
bul sàkku ci ëppal ci sa nekki ëppal ci sa wax ëppal ci sa pas-pas na nga diggu doomu boobu nag moom la ñu bari am maanaam jàppanu ñu bu lu ñu jàpp nee nañu nii lay doon wala neneen amul te loolu day indi fitna te loolu fitna boobu yàlla bugg ko ndax lim ñu jàngal mooy wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum est-ce que sur le plan pédagogique kon ci njàngale mi waru leen remettre en question yenn yi même ba ci biir jàngalekat yi wala ñi yor rajo yi wax ñu baal ma encore une fois kay loolu mais loolu ngay wax ni ñu yëg nañ ko loolu ngay wax nii ci ñàkk wormal kilifa ci ñàkk kersa ñàkk mbañum rus maanaam mel ni sax daanaka mala yi ci wàllu jëfin ak doxin daanaka loolu lii ngay wax ni ñu xam nañ ko gis nañ ko ñu ngi koy gis bés bu ne mais du tee nag li ñu man mooy jéem a delloo ci waat njàngalem Seydina Muhammad alquran bu wér ak sunna saxiha loolay mën a tax ñu mën a tegaat ñëpp ci yoon wi ndax li ñu yàlla sant mooy delluwaat leen ci borom bi subhanahu wa taala xam nga sànq boo xoolee julli ci boppam julli dafay defar nit ba fu mu dem mën a nekk ak ñoom julli day tax bàyyi lu bon bàyyi lu ñaaw ci kàddu mais ci comportement du rendez-vous obligatoire kese am na ñoom noonu lañu ko jàppee non waaw man daal bu ma waxtu yi raw waaye alors que yow li la waxtu yi war a def ci yow mooy li gën julli ci boppam dafa am lu muy def ci nit boo demee te loolu jógeegul ci yow jàppal ne da nga doon dem rek di sëgg mais julleegoo ndax pour nekk ci biir société bi lépp lu fi baax lépp lu fi jag lépp lu fi yiw nga war koo mën a def foog nga jullee ni ñu waxee ne noonu nga war a jullee alquran nee na inna salata tanha anil fahshai wal munkar noonu mu waxee ci julli noonu la waxee ci koor loolu lay def ci nit day defar nit ba mu mën a jubóog boroomam jubóog ay moroomam aj Makka noonu lay def jàng alquran maanaam lépp lu l'islam indi rek daf lay defar ba nga jubóog sa borom mi la sàkk ba nga jubóog ñi ngay dundal te doo ci lor kenn ci kaddu doo ci lor kenn ci wàllu jëf am na solo lépp tegu ci yoon jërëjëf Abbé Alain ci wàllu corona gi nuyoo àddina Sénégal naka noonu fekk leen ci carême épreuve bi gën na tar donc également loolu comme ni ñu ko waxee rek ci la nit ñi nag war a gën a profité wane seen ngëm fii la ñuy xamee nag ñi gëm dëgg ndax ñu ngi ne corona gi carême bi 40 jours déjà ak restriction yi wax dëgg yàlla fii la nit ñi war a gën a profité mooy ci ngëm yi dëgg la El Hadj Assane ci jamono koor la ñu nekk te jamono koor gi tamit nuñ ko tàmbalee ci alarba bu doomu taal yonent ba Yowel dafa woote mu ne dellu si leen ci seen borom bi da ngeen dellu ci seen borom bi dans le deuil et aussi dans le deuil mais aussi dans le jeûne dellu ci sunu borom ci maanaam joytu lu métti et puis bindkat bi dafa ne sax déchirez vos cœurs et non pas vos vêtements maanaam du caagale tey nit bu meree nga wax ko lu tuuti mu gis boppam xotti mbubam mu ne leen déedéet seen xol ngeen war a toj kon nag tojul xol googule moo war bépp mbindeef loolu moom mooy xeex gi xam nga yenn saay nit dina nekk ci baakaar nit dina nekk ci loo xam ne du noonu mais moom ci boppam mu yëg ci ab bànneex mais nag le fait que mu xeex boppam boobule mooy lii nga xam ne moom moo nekk ci biir xolam kon nag feebar gi ne nga xam ne dikk na surtout ci biir jamono bu koor gi le war na nekk loo xam ne oote la oote pour daan rek de man mii nga xam ne maa ngi nekk fii ci jamono koor gi le tey jile musiba bi feebar bi nga xam ne adduna si yëpp tiit na ndax dafa war a yokk sama ngëm sama takkuteeg sama borom ndax dama war a dellu si maanaam tuub bi nga xam ne moom ci la mu la ñuy woowee pour may def di gën a mëtali bëgg yàlla wala ndax dama war a saalit wala ndax man dama war a maanaam ñàkk gëm sama borom ndax tey tamit yomb na yenn saay ñu tuumal yàlla ne ko yow de lii mun na nekk loo xam ne nit ci boppam moom moo ko def waaye tamit ci loolu tamit nit ci tiitaangeem mun na weddi boromam yàlla mun na tamit voilà gën a mun a wéy ci leneen moo taxit daal ci jamono koor gi rek lii nga xam ne moom moo fi nekk ñaan te moom la sunu monseigneur yi kilifa yi di ñuy wax nañu ànd di continuer di ñaan sunu pape bi nag François moom dafa woote pour ñëpp tamit di oor même bu ñu nekkoon ci jamono koor parce que yenn musiba yi nii bu amee dañuy won yàlla tamit ne dëgg pour firndeel ne dëgg ñun fas nañoo yéene tuub am na ci jamono yoo xam ne nit dafa doon toog ci doomu taal boobu muy fàttali ci nii nga xam ne moom lañ ko sàkkee li yàlla jëlee suuf daal di def sunu maam Adama léegi nag ngay for ne yow tamit muy wane ne tamit sa suufeelu boppam
ndaxte da nga naan signe d'humilité la man suufee naa sama bopp nit laa dong te bu ëllëgee bu ma jee neen sama fit moom mooy naw moom mooy dem waaye man sama yaram bi nii lay def donc nit daal di toog yàlla bu fekkee ne yaa ngi musiba am na ngay woor ngay continuer di ko ñaan yàlla mun na saafara lu nekk parce que ngir lan cofeel dong bi nga xam ne yàlla am na ko ci ñun buñ ko ñaanee rek dinañu ko may très bien ma ne su la bañ a saluer également le côté humain et social humaniste bu Pape François li tax ma joxe comme exemple immigré yi avant sax ñuy wax mbiri corona l'histoire de cette immigration ci côté monde bi li mu fi def ci ñaawte bakkan yu rot gis nañ moom ni mu ci xare tànk tubéyam ak ni muy wax rek les occidentaux xamal leen war vraiment vis-à-vis de ces gens qui ont besoin d'aide waaw di naw suñu Pape François ndaxte dafa nekk loo ko nit koo xam ne El Hadj Assane maanaam du alal wala du lenn moom moo ko tiital am na jamono yoo xam ne ci biir jàngo dañu naan les princes de l'église ñoo xam ne nuñ leen falee mais toog nañu am nañu alal nguuru nañu daal di toog fàtte sax ne seen morom nit ñëw na Pape François moom ci boppam mu ñëw wax ne lii nga xam ne moom moo ko yor mooy nit dëgg la nit boobu nag amul benn nit voilà te am na sañ-sañ parce que am na kàddu waxanteeg ñii nga xam ne doon nañu njiitu réewum àdduna si sépp mu la ñu daan ñii nga xam ne jóge nañu seen dëkk daw di wuti peut-être bànneex wala lu gën a féex ci seen dëkk nañu xam ne tamit ñooñu ne dañ leen war a àggali fii ñaari at a ngi nii weesu ma daal di dem ba ca Rome kii nga xam ne moo nekkoon sunu guide mun nañu du gis palanteer gërëb ba foofu ma ne ko waa nii ci kaw mi ne ma waaw mu ne Pape François moo ko ubbi ngir li ñuy wooyee maanaam vagabond wala immigré gars yi bu ñu ñëwee mun nañu dem foofu Vatican de mun nañu dem foofu pour sangu mun nañu dem foofu pour sangu au moins ndox bii moo leen jox de pour wane ne yëg-yëg bi c'est important boole ci nag dinaan état yi am na ñenn ñoo xam ne seen dëkk bu nekkee ci loraange rek day fekk ne yéen ci seen bopp ak ci seen i loi yéen yaa leen ko def kon nag gestu leen ngeen taxawal ñi nga xam ne ñoom ñoo doon émigré ma am yaakaar ne am na sañ-sañ te it teg na ko tamit ci diine teg na ko tamit ci l'évangile bi nga xam ne moom la ñu Christ bi dëgg la macha allah dafa am ñoo xam ne seen baat loolu la mën a jariñ askan wi di ko yeggale seen i tawat ak seen naqar fu nu munta egg ñoom dafa may occasion imam Babacar Faye ñu wax ci wàllu solidarité ndax ci jamono ñu ngi wax jàngoro ji waaye waruñu faj rek yaram yi il faut que ñu faj nag biir yi on va vers des crises économiques alimentaires te ku ne xam na xiif nag njawee nag sekkee ñoom xam na no xiif xaw ma keneen jërëjëf xam naa sax fu gën a sori foofu te mu wundu ci biir wax ji mooy yitte bi ñu am pour mën a laabal der bi am na beneen yitte boo xam ne l'islam bàyyi na ko xel mooy xol bi ndax der bi bu laabee te xol bi laabul Alaaji Asan li ngay jooytu ci biir société bi loolu rek mooy continuer te day gën di law charia daf ñoo jàngal ne ñaari laab moo am laab bu jëkk bi mooy laabu xol bi ci kiñaan ci coxor ci bokkaale yàlla ci ngistal ay yu ni demee waxtu bi dafa xat dëgg la moo tax lu ne dama koy junj ñaareelu laab bi mooy laabu biti yére yi bi yaram bi yére yi ak barab bi ngay war a jullee yooyu bu melee ni mu war a mel boo taxawee ci kanamu borom bi loo def mu dëppoog la yàlla bëgg kon loolu bu xasee am amul lenn loo mën a seetaan ci kaw suuf muy safaan nga di koy cautionné mu bàyyi noonu fokk nga taxaw pour mu soppeeku dëgg la loolooy jur loo dégg rek ci lu jëm ci nit en tant que nit waxuma la sax jullit waaye nit rek fokk nga taxaw pour lu sauver bakkanam très bien rawatina nag ci jamono joo xam ne ñëpp dañoo jaaxle ñëpp tiit ñëpp jàq kenn ku ne itam di dawante te yowmal qiyaam ñëwagul nga yàlla ñuy jumbi ne bés a ngi ñëw boo xam ne baay day daw doomam doom day daw kenn nit ñi di dawande kenn ku ne da ngay am lu la doy ci sa bopp te doo tal keneen bu ko yàlla junjee ci alquran te loolu yegg seeguñ ci gis nañu firnde bi te demaguñu foofee dëgg la kon war a gën a góorgóorlu gën a bàyyi xel suñu borom waaye gën a sax itam ci lépp luy rafetal lépp luy lu baax lépp luy yiw lu dem lu la jéggi dem ci sa morom safaan bi moom da nga ko war a yemale ci sa bopp boo ko mënee bàyyi moo gën waaye dara war te jóge ci yow ci safaan muy jëm ci keneen ci looy wax ak looy def kon wàllu jàppalante wàllu dimbalante ci wàllu dund loolu farata la ndax alquran daf ñoo jàngal ne képp ku góorgóorlu ba dundal benn bakkan daa mel ni nation bi yëpp nga dundal waaye képp ku faat benn bakkan daa mel ni ñëpp nga faat bakkan mooy nga seetaan ko ba mu faatu te nga mënoon koo taxaw ba sauvé ko
faat bakkan nga mën koo taxaw mënoon koo taxaw jàppale ko waaye nga seetaan ko ba mu fat xoolal li gën a fit Alaaji Asan da ngay dëkk nit mu feebar am ay ordonnance faale woo ko ba yàlla dogalam yegg ci mu faatu nga bëgg a wone sa doole indi ay bâche loué bâche jëndi nag teg pour lan pour ne diw lay déjal ngistal loolu ngistal la doo ci am yàlla da nga ñàkk sa alal kon or ko na nga dimbali woon ko ci ordonnance ya balaa muy yegg ci war a mun a faatu bu ci yàlla àndee yàlla mënoon naa dogal mu wér sans li nga xam ne moom mooy li am kon jàppalante bi alquran moo ñu ko sant wa taawanu alal birri wa taqwa yàlla nee na jàppalante leen ci ragal yàlla ak def lu baax def lu baax nag dafa yaatu def lu baax dafa yaatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ne man kaana fi xaajati axi kaana allahu fi xaajati képp ku nekk ci sa soxlay mbokk soxla boo am yàlla la ci neel kon fokk ñu jàppalante fokk ñu jàppante waaye itam yëgg ci fexe ba nit ki bu jàq itam nga mën koo taxaw ci waxtu boobu ndax ndimbal am na waaye ndimbal mu ngi génnee ci jamono joo xam ni dañoo jaaxle boobu ndimbal moo ëpp doole beneen bu dul booba kon fexe ba yembal yëpp jàppalanteeg ñëpp àndandoo ci loola loolu moom mooy lii sax donte la ñu ngi koy defal du ñu ay jullit sax waaye nga def ko te yàlla rek a tax ndax loolu la yàlla santaane dafa am benn bés suñu yaay Aïcha yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci Madina am ku faatu du woon ab jullit ñu di koy yóbbu ñu koy robbi yonente bi bu gisee néew rek day jóg taxaw suñu yaay Aïcha ne ko yaa rasulallah kii la mu ne ko déedéet bakkan bi te yàlla nee na wala qad karramna bani adam yàlla dafa teral nit kon ku teral nit yàlla teral la macha allah rawatina ci jamono ji nga xam ne ñëpp dañoo jaaxle très bien ku teral nit yàlla teral la ku taxaw nit yàlla taxaw la kon ñi yàlla may li ñu am mu ëpp seeni soxla ñu ngi leen di woo ci waxtu bii comme ni ko sëriñ bi defee barki démb sëriñ bi dafa wax def di woo ñëpp itam sant taalibe yëpp nañ def jubluwuma ci taalibe murid yi mais képp kuy ab jullit képp ku dëkk ci réew mi message boobu yow yaa ko moom dëgg la loo am loo tanee sa moroom wuyul sëriñ bi ci loola xëy na da koo jiite rek waaye la cay am ci yiw dina ci am parce que man dalla ala xayrin ka faa'ilihi wa lahu ajru mislu faa'ilihi ci beneen riwaaya képp ku wone lu baax ku la ca topp ba àdduna di tukki la nga cay am ci yiw loolu la cay am macha allah yal na yàlla defal ñëpp jàmm amiin yal na yàlla jeexal lii nga xam ne moo jaaxal adduna bi te jaaxalu ko moom yàlla mu jeexal ko ba ñëpp nekk ci jàmm amiin amiin yaa rabbi Abbé Alain maa ngi wax ci conséquences économiques yi ñu ngi wax ci wàllu mbaax ci solidarité li ñu war ci dimbalante kon de ñi nga xamante ne ñoom dañuy profité ci ay situation di yokk ay marchandises gel bi gis nga koo xamante ne buñ ne ñaari téeméer wala ñeent nga jaayee ko junneeg lu tegal yooyu xeetu doxalin ci ñooñ de xam naa ne seen ngëm des na nag ñooñu waaw ngëm gi des na loolu El Hadj Assane ngëm gi des na waaye te loolu nag la plupart fu ñu koy gën a gis fële ci Sénégal musiba bu amee wala sax lu baax mais El Hadj Assane ñu ne tey am na gàmm wala màggal mais chauffeur yëpp yokk paas bi dëgg la mais ci lan te nit yaa ngi dem ngir lan jaakaarloo ak ngir mu doon bërëbu ñaan ñi war a dem nga war a oyofal yow nga war a yëwén daal di ne sax paas bi sax ci moment bi laa ko war a wàññi surtout jaamu yàlla waaw pour di ci jaamu sama borom parce que fi ngay liggéeyee foofu la lay yàlla war a sutura foofu la lay yàlla di la barkeel kon nag yow mi sa bopp sax nga mun a yëwén daal di ne ci lii may liggéey ci moom laay jaamoo sama borom waaye foofu lay nit ki di naan kii de sama traiteur la danaa def lépp li ma ci mun ngir maanaam ma gën cee mun a am xaalis solidarité boobu la dafa nekk loo xam ne lu am solo la te dañ ko war a dundee c'est important mais lii nga xamee dañu ne lii doon na jumtuwaay pour nit ki mun a sore feebar bi mu mun a aar boppam yow nga ñëw ñu ne la lii lay jar tey jilee gel baa ko ñu ngi koy jaay par exemple téeméer ñaar téeméer yow parce que feebar bi am nga jël ko yokk ko ba yokkaat ba triplé ko loolu ne soxor da ci bokk ñàkk ngëm am na coxor ñàkk ngëm waaye coxorte mu wër na ne rek nit ñu ci bare seen poos dañu xalaat mu yow ngay fugaloo xam na bootee doomam mais ma am yaakaar ne war nañoo di gën a gestu lii nga xam ne diine bi sant ni xam ne tamit yàlla day fay boromam ci li nga xam ne mun naa ko ci tënk ñu ne amoon na koo xam ne borom alal ak koo xam ne ñu ngi koy woyee Lazare ñu bind ko ci téere yi borom alal bi bés bu nekk dafa fusle bés bu nekk mi ngi ci Mumbai waaye
Lazare mi nga xam ne dafa feebaroon mu toog nii ci buntu kër borom alal bi mais lii nga xam ne sax moom moo doon rot xacc ci boppam ñooy jël loolu le wala may ñuy mar góomu borom néew si doole jooju le comme dee gi nag moom mooy dëgg gi ñi ne kii nga xam ne dee na moom ba borom kii nga xam ne néew doole gi ba mu deewee ñi ne yàlla yóbbu ko ci sunu maam Abraham Ibrahima léegi nag kii nga xam ne moo doon borom alal bi moom it mu daal di dee moom it tamit mu daal di dem ca bërëb fële safara foofu nag lay dooro xool mu gis Lazare mu toog ak maam Ibrahima mu ne ko maam Ibrahima mu ne ko waaw mu ne ko bëgg naa nga yónnee Lazare mu jël catu baaraamam ci ndox bi parce que fii mu nekk sama put bi tàng na lool ndax ma mu ne naan tuuti moom tamit mu ne ko déedéet fi mu nekk ni le dafa am maanaam un abîme maanaam kàmb bu rëy boo xam ne mu nga yàlla teg suñu diggante ak yéen ñii jóge nekk fii munuñu ñëw ci yéen te yéen ñi nekk foofu tamit munu leen dellu si daal di ñëw ci fenn ci la doon a xalaat moom tamit mu ne waaw man juróomi frère yoo xam ne ñu ngi ca kër ga te ñoom ñoo ma donn mu ne ko waaw yónneel Lazare comme ça bu demee mu avertir leen borom bi ne ko déedéet am nañu yonante ya am nañu téere ya nañ ci sukkandiku ndaxte même bu fekkee ne Lazare mii nga xam ne moo dee mu dekkali ko dem di leen wax mu ne ñooñu duñ ko gëm loolu mooy firndeel ne ñii xolu nit bu fekkee ne yow alal jiital na la yow di nga dem ba nga defe ne alal googu du jeex mukk waaye nag sa bakkan bés di nga te moo sa bakkan xamoo fu mu yem kon nag solidarité boobule ndimbal boobule war nañu di ko dundee saa su nekk parce que yàlla néew si doole yi ak ñi nga xam ne doon nañu ay jétuur maanaam les veuves et les orphelins ci biir téere yi nekk na ñoo xam ne maanaam c'est des privilégiés ñoo xam ne yàlla daf leen jël vraiment gën na yëkkate loo ci def ci ñoom rek ci néew si doole rek defal nga ko sa borom très bien donc mooy yeneen facette jaamu yàlla du rek njëkkante ca jumaa ja wala ca église ba waaye am na feneen foo xam mën nga fa am suñu borom ci ay quantité yu am solo ñu def ci ak solidarité daara yi imam ndax comme yow lu la ñor la ci nga ne wax dëgg yàlla macha allah daara yi itam ci moment confinement gi nu ne il faut ak taxaw ndimbal yàgg dañ ko wax sax waaye loo xamante ne yow boo ko defee sa bopp nga ko defal nit ñi waruñu xaar sax ñu naan dem leen jàppale daara yi jërëjëf si El Hadj Hassan ci wàllu ndimbalante damaa weesu cadre nit waaye am na koo xam ne sàng bi nettali nañu ci ne jaamuwul yàlla maanaam lu bon rek la doon def ba benn bés mu toog ci këram seen benn xaj bu bu mar xam nga xar bu xajee bu maree jub ab teen maanaam tooy yooyu nekk ci teen bi moom la génnee làmmiñ bi di kii waa ji ndaw si seen kut yaakaar ne xaj bi dafa mar mu ñëw dugg ci teen bi indaaleel ko ndox xaj bi naan yàlla jéggal ndaw si li mu doon def ci bàkkaar bi tabal ko àjjana xoolal boobu façon jaamu yàlla kon ndimbalante waxuma nit waaye même mala sax mala rek boo ko xettalee rek yàlla xettali maanaam lépp lu am res loo am lu ko mën a dimbale loolu yegg na sax ci wàllu charia bu ngeen àndoon ngeen am muus wala xaj nga yore benn bidon te xam ne boo ko jàppee wala nga sàngoo ko xaj bi du am lu mu naan charia nee na bàyyi ko ngir xaj bi kon loolu kon dimbalante rawatina nag ci daara yi rawatina ci jamonoy jafe-jafe jamonoy problème parce que ña mënoon a dem mënatuñoo dem dëgg la mënatuñoo génn dañu leen a tëj benn baram ngir bañ jaxasoo am kon loolu lu waay mën a def ci jamono jooju gën ko yokk insha allah yàlla daf ñoo jàngal ci alquran ne man za alladi yuqridu allaha qardan hasana benn wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raziqin alquran nee na lépp lu ngeen joxe ci alal yàlla neen man maa leen koy remplacer kon maanaam joxe du tax a ñàkk am nañu nay goo xam ne foog nañ lu ñu joxe mu jeex loolooy li am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ñu jàngal mooy ma naqasat sadaqatun min maal alal li koy sellal li koy setal mooy nga am loo ciy génne di ko joxe mooy tax alal bi day màgg ndax moo indi zaka zaka mooy luy yokk di barkeel di gën a yokk di gën a law macha allah képp boo xoolee ñaari nit ñoo xam ne dañoo am alal kii di joxe azaka kii du joxe azaka kii joxe azaka moo gën a nekk ci tranquille gën a barkelle mooy gën a barkelle donte la ñoo tolloo sax mais kii mooy gën a baax foo ko gis itam kanamam mooy gën a ubbeeku ndax dalu xel
du ci xol sérénité intérieure xol ba am na ku mag ki milliard waaye bu la waxoon racc ga mu nekkee yaa koy ëppug dal loolooy li am nga xam du nelaw guddi du nelaw bëccëg yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne yow doomu aadama maa la sàkk maa la moom kon bu sonal sa bopp pour ut loo lekk sa dund maa ko yor du tee na nga war a faggu du tee na nga war a sabablu boo gërëmee li ma la defal ak li ma jaar ak yow ma noppal sa xol doo am lu bari de mais li nga am da lay doy ba ñëpp yaakaar ne adduna ak la ci biiram yow moo ci macha allah ku ñëw nga faj soxla ku ñëw indi soxla nga faj ko est-ce que ku am problème nga di yàlla nañ ko yàlla defal kon imam ñu ngi lay gërëm waxtaan wi neex na mais heure bi jeex na ci abe benn gore laa ko jëlee ba ci topp ñun ñaar lañu moom kenn lay dañ naan jullit yi jël nañ ko ci jàngu bi dañuy bàyyi jàngu bi tëj waxtaan wi di la gërëm di la sant jërëjëf abe Assane dépassé nga cadre journal alhamdulilah waaw parce que saa su nekk wax naa la ko léegi maa ngi lay déglu te dëgg ñu ci bare bu ñu jëlee seen téléphone ba woote rek wax seen xalaat ay gërëm rek nga ciy am loolu yëpp na doon barke ci yow na doon barkeel ci sa njaboot te bërëb bi nga nekk tamit yàlla continuer di ko barkeel ngeen ñëpp ngeen jëm kanam Sénégal am jàmm te it lii doon feebar bi de mais vraiment yàlla tamit nangu suñuy ñaan yi mu génne ko ci àdduna si amiin yaa rabbi jërëjëf imam Faye tamit waaw li may am rek mooy jullit ñi ci réew mi ci fépp am nañu ngant ajjuma ndax li xew dëgg la te juma dañuy dajale ay nit kon ku ci mën a ñàkk a dem moo gën ku ci dem nag jël sa matukaay di ñaan yàlla mbir mii yàlla jeexal ko amiin yaa rabbi di la sant encore occasion bi ñu may jërëjëf dañu mën a wax lenn lu bari lool waaye ñu tànn ci tuuti rek dëgg la pour jottali ko askan bi yal na yàlla may ñu dëgg ak topp yal na yàlla sàmm la yal na la yàlla aar amiin waaye lii moom fi mu toll yal na ko yàlla yemale ko amiin yaa rabbi amiin yal na yàlla jeexal ko ci adduna bi mais fi mu toll ci réew mi moom yàlla bu ci benn bakkan rot amiin yaa rabbi yàlla yemale ko foofu amiin mu jeex tàkk ci adduna bi jeex tàkk ci réew mi jeex tàkk fépp fu mën a doon ci gàttal daal sant la jërëjëf Faye jërëjëf Fadi la ñuy wax sax ndax yaa ngi ci encouragement yi yow tamit saa su ne imam Babacar Faye ñu lay gërëm di gërëm abbé Alain Atab bu curé paroisse Saint-Charles Borromée bu Gorée li tax ñu invité leen mooy xam nañ ni scientifique yi naam ñu ngi ci xeex bi waaye yéen a yor per yi ci ginnaaw te bu ngeen ci jàppee rek gëm nañ ni incha allah buñ ne woon du fi dugg mu ngi fi waaye du fi bàyyi ay mandarga yu ni amee solo yàlla na ko sunu borom def ñu gërëm bu baax Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi El Hadj Assane Gueye mbokk yi ci micro bi seen émission yoon wi la woon ba alxamis ak jàmm incha allah. Samba Dagata